ministre bi ñu dénk wàllum ndox mi ak assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye tey jii dafa doxantu ji woon Bawal Touba ak Mbacké nemmeeku bu baax a baax sànce ya nga xamee ni moom lañ fay amal ci ñaari wàll yañ ko dénk mooy lu jëm ci wàllum ndox ak assainissement daal lay waral xeeti inondation kenn ku ci ne xam na ni Touba benn jafe-jafe daanaka moom moo fa gën a metti muy wàllum ndox mi ñuy naan ak ndox mi nga xamee ni moom lañ mooy taa ci bu fekkee jamonoy nawet ñëw na. Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ziyaare jeeku baax ki Cheikh Mountakha Mbacké digoon na ko ne ko ñaari wàll yooyu danañ ci taxaw bu baax a baax balaa yàgg muy ndox mi ñuy naan ak ndox mi nga xamee ni moom mooy taa bu nawet jotee. kii di ministre bi ñu dénk wàllu googu docteur Cheikh Tidiane Dièye ba mu fa doxanti ji woon nemmeeku na sànce nee na lépp lu war a tax mu baax danañ ca taxaw.